ba yëg leer gii nga xam ne ku baax moo la baaxal ku jub moo la jubal ci dara moom sang ñaan mu jële ko ci Cheikh Daaru Cheikh Moussa Cissé ñaan borom Daaru jële ko ci sangam bu tedd ba Serigne Touba Khadim Rassoul kon yaakaar naa ne calala bu gàtt la Serigne Touba moo jox Cheikh Moussa jox sang ñaan mu jox ma jox leen kon loolu dafa wér di siyaar Lamine Sène Cheikh Ablaye Cheikh Saliou Diouf Cheikh Malick kulukum Cheikh ak Cheikh Famara Bambaay ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak soxna yi di wax ne sikurulaa bi macha allah lii sunu naan boo lekkee ba suur war ngaa gërëm waañ wax loolu dafa am solo lool ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp yàlla yàlla barkeel di leen wax ne kàddu gi damay saraa rek tuuti jox ñi waxtaan ñu waxtaan ñu bëri ngi ciy wax te wallaahi asim bu ñu xamoon li ma def ci ñoom ñooñu di wax sax dina ñëw ci man nañu jox ñu li nga jox xale Cheikh Moussa Cissé ñàmbe daaru da daan wax ne bëri na lool lu nit di weddi te muy dëgg te la ko waral mooy ñàkk a xam waaye bari na nag lu nit di dëggal te du dëgg te la ko waral mooy ñàkk a xam waaye nag ab jullit wax dëgg yàlla ak ndaw bu kurusam nga ne ko looy wax mu ne la laa ilaha illallah laay wax dama ne war nga caa rafet njort Serigne Touba nee na bu leen noonoo mukk yow jullit koo xam ne mu ngi laa ilaha illallah waroo koo noonoo boo ko noonoo nga sa mbokku jullit waa xanaa loolu murit yi xamuñu ko chaque jour damay nettali benn xisa boo xam ne dama ko gëstu ci benn borom xam-xam muy wax ne dafa am saxaaba di bàkku ne ko man de yow ki yàlla yónni am na ku ma rey tey dama koo rey te bu laata ma koy waaye rey naa ko yonent bi ne ko mu wax laa ilaha illallah nga rey ko mu ne ko waaye dugguwul ci xolam mu ne ko yow yaa dugg ci xolam ba xam dugg na wala dugguwut waa ji ne teg mu ne ko wërët jóg ne ko ba ma xam nan ngay def ak laa ilaha illallah yowmal xiyaam kon ku noonoo kuy wax laa ilaha illallah noonoo nga jullit ku bañ kuy wax laa ilaha illallah bañ nga jullit ndax lan moo tax baat boobu mooy baat bi nga xam ne moo lay dugal ci diine lislaam moom mooy diine lislaam moom baatu laa ilaha illallah lan moo tax laa ilaha illallah mooy lislaam yonent bi mu wootee Makka laa ilaha illallah wootewul julli dafa woote laa ilaha illallah ba pare julli soog a wàcc avant bi def isra wal mi'raj di julli subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa laataa muy def rañaan boobu ba fekk na gars yi di wax laa ilaha illallah dugg ci diine l'islam waaw di dee di dugg aljanna daan na wax ne képp ku seede baat ci xare am jullit a dee l'islam nekk laa ilaha illallah fukki at ak lu teg l'islam di daw gaay di julli di nekk ay jullit di soobu di nekk ay jullit te julli wàccul war wàccul nata asaka wàccul moo tax koo ne lan lañ yónni yonent bi nga ne julli xamoo liñ ko yónni lan lañ ko yónni nga ne woor xamoo luñ ko yónni lan lañ ko yónni nga ne nata asaka xamoo lañ ko yónni sëñ Tuubaa dafa ne wa nafsu laa ilaha illa muhammadu arsalu mawlaahu sëñ Tuubaa ko wax ne na baatub laa ilaha illallah
Muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu yàlla yónni na Seydina Muhammad laa ilaha illallah afdalu moo gën maa lépp lu nga xam ne ko tudd ci làmb man yaskuru maa ñu koy xaram cim xel kullu man ankarahu fa yax képp ku ko dingat di nga perte dégg nga li mu wax nee na laa ilaha illallah ginnaaw ba moom la yàlla joxoon kullu yonent waxuma la sax Seydina Muhammad ibn Abdallah waaye ñaar fukki junni yonent ak ñeent yëpp ku ci nekk baatu laa ilaha illallah lan la joxoon kon nañ bàyyi xel baat boobu yi bépp xeetu jaamu yàlla booy mën a def moo ko gën lu tax ñu def baatu laa ilaha illallah moo ma jàpp dañ koo xamuñu cër gi ci ne ak dayoo bi ci ne ak daraja bi ci nekk moo tax boo nee laa ilaha illallah ñu ne la kese laa ilaha illallah kese ku ko wax xamoo lu doole laa ilaha illallah loo xamante ne yonent bi nee na la afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablihi sahadatu an laa ilaha illallah li gën ci li may wax di ko seede di ko dëggal man ak yonent yi ma jiitu woon dañ doon dëggal baatu laa ilaha illallah mu delluwaat ne laa ilaha illa kalimatul haq mooy baatu dëgg xayrul kalaam làmmiñ bi mënoo caa wax lu gën baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy yàlla kon bu nee na la laa ilaha illallah laay wax nga ne ko laa ilaha illallah kese daa mel nga ne ko yow yàlla kese yàlla bu dee kese kon lu fi amati Tuubaa nag moo tax gis nga nit boo ne sama sëriñ waxul nangam mën ngaa juum ndax sa sëriñ mën na koo wax te mosoo koo dégg waaye yëroo la mu wax sëñ Tuubaa ñaata ton la bind jàngoo ci liibar bëgg a weddi wala bëgg a dëggal sëñ Tuubaa moo ne ama dawaama zikri fa huwa ak min kulli makkaana muridul yukshiru nee na ab murid la muy biral fu mu mën a nekk la ca gën taxu laa ilaha mu teg te qultu saalika bila asraari wala ubaari bi zawri inkaari man Serigne Touba maa ngi koy wax te faale wa ko ma ci weddi fa kullu man saalani fali jawaab xam la wala tujaadilu ahlal kitaab boo gisee ma ubbee di wax ci njëriñu laa ilaha illallah maa ngi ñëw ci xam-xam bi mais man maa ubbee rek ci tuuti rek ci laa ilaha illallah ngir mën a ubbi xel yi ak xol yi may wax waa Caaroy Géej nen andil naa leen gan gu sell te mooy baatu laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal su may wax sànq ba léegi nag laa ilaha illallah li ci yàlla wax yonent bi wax ko Serigne Touba wax ko loolu kaddu gi la zahir bi la waaye dafa am zahir am baatin tey bu doon zahir bi kese jarul kenn di ñëw ci man ndax yàlla moo wax ci alquran faskuruna sikran kasiran wa saabihu bukratan wa asila di leen tudd yàlla lu bari ci gudd yi ak bëccëg yi xam ne ànd nag yëg-yëg ànd nag baatin ànd nag xam-xam foofu noonu laa yóbbu góor yàlla yi te sëñ Touba wax na ko kat sëñ Touba wax na ko afdalu islaami fil maraami kalimatu sahadatul islaami li gën ci li làmmiñ di wax mooy nga wax shahada ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah nee na mooy gën di kàddu waaye nee na yemu ci nag ñu ne ko lan moo ci tegu mu ne fa kullu man sakaraha mutahida mat mu naha daxala jannati xadan képp ku ko wax xam ko yëg ko ajanay sa kër kon xam nga ak yëg ka nag loolu la sëriñ di def ci taalib moo tax may wax ne ku ne xam na ne ku tax sobe mënta jaamu yàlla sobe nag dafa am sobeeb zahir ak sobeeb baatin sobeeb zahir
loolu ci jëmm lay taq. ana lan moo koy raxas? ndox. bu ko ndox ma raxasee nag ñu ne da ngay setal sa yaram, mooy tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas. waaye tamit dafa am sobe baatin. sobe baatin fa lay taq ci xol. ana lan moo koy raxas? mooy leeru laa ilaha illallah. waa sobe zahir nag bu la taqee rek ñu ne la mënoo jaamu yàlla, nga dem sant wala nga dem jàpp ngir sa jëmm ji sell nga mën a julli wala mën a woor wala mën a def yi ci des, sinon yàlla du ko nangu. waa léegi nag xol bi nga xam ne yàlla nee na xol lay fay, xol bi nga xam ne mooy buuru cëri, xol bi nga xam ne yowmal qiyam moom rek la yàlla di contrôler, xol boobu ana lan moo koy raxas? xol boobu nag taqam duñ ko woowee sobe, waaye taqub xol mooy shirk, te mooy sobe bi gën a rëy ci sobe yi. képp ku ëmbale yàlla fa innamal musrikiina najasun, képp ku ëmbale yàlla sa mbir. waaye nag comme que sobe bi la wax di raxas, waa sobe baatin mooy xol bu tilim, xol bu réere yàlla, xol buy bokkaale yàlla, ana lan moo koy raxas? kon liñ fi fekk ana lan la ñuy yeesalaat ci lislaam, te Sëriñ Tuubaa wax ne daa fekk lislaam gàddaay, te loolu yëpp fekk na ko fi. xam la fekkul jeexitu lislaam, jeexit bi mooy ngëm yàlla gu wér, gu ànd ak xol bu set, gu ànd ak jikko ju rafet. te ba léegi lislaam dafa jàkka yaa ngi gën a bëri, internat yaa ngi gën a bëri, waaye jikko yaa ngi gën a yàqu. lan moo tax? te pourtant nee nañ de ku julli day dàq ñaawteef ak lu ñu sib, te ñu ngi gën a julli te ba léegi ñaawteef ak lu ñu sib génnul ci ñun. awee la problème, dañoo jiitalul li ñu war a jiital, te li ñu war a jiital mooy xam-xam. ban xam-xam? xam-xamu diine yi bëri na, waaye daa am bu ci gën. bi ci gën mooy tawhid. tawhid boobu nag ñuy sàgganee, moo tax bu ñu julee du ñu jëriñ, bu ñu wooree du ñu jëriñ, bu ñu natee asaka du ñu jëriñ. lan moo tax? tawhid bi nga xam ne ci jaamu yàlla bu mu deñ, jaamu yàlla boobu baaxut, tawhid boobu lañ amatut. tawhid boobu yi nag sëñ Tuubaa wax na ne wa afdalu ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbana ila iltifaaq. mbooleem xeetu xam-xam yi nit di jàng ci lislaam di ko xam, tawhid moo ci ëpp doole. tawhid nag nekkul lu ñuy jàng, tawhid nekkul lu ñu amee ci ay daara, tawhid dañuy raxas sa xol, tarbiya la, def ko sa dënn nga àgg ca yëg ko di ko dund mu feeñ ci say jikko. loolu la yonent bi sallallahu taala wa sallam àndewoon ak sahaaba yi di leen defar. bu dee jàng ngeen yaakaar ne mooy cosaanu lislaam, yonent bi jàngul. sahaaba yi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw ci diine lislaam ay jaahil la ñu woon, ñi ci jàngoon bëriwul. pourtant ay jullit la ñu woon. bu nu xare ba jàpp ay yéefar yee leen di jàngal. kon araf ak alquran bokkul. alquran leer la, araf làkku la, waaye alquran moo ci làkku alquran nag leer la guy jóge ci yàlla. buñ ko bëggee téye nag moom la ñuy bind ci araf ngir ëllëg ñu mën koo jëriñoo. waaye lii ñuy def jël aaya alquran bi toog di ko jàng xewloon. jamono jooju la amoon moo ñu doon toog di teewlu yonent bi aaye di wàcc ñu koy déglu di ko jàpp. biñ demee nag ba bañ mu riir ci lañ ko bind ci ay téere ngir ndaw ñi mën koy jëriñoo. waaye ana lan la yonent bi jiitaloon ci ñoom ba ñu gëm ko laata alxuraan boobu di wàcc ci ñoom ñu koy dugal seen dënn. loolu lan la woon? mooy laa ilaha illallah. loolu nag ci ku manqué biti nga am waaye amoo biir. sëriñ nag ñaar la. seexal muallim mooy ki lay jàngal sharia, moo lay jàngal alxuraan, moo lay jàngal xadis, moo lay jàngal farata ak sunna. kooku ustaas lañ koy wax. la mu xam bu ko xamee yéen a bokk yem. waaye nag sëriñ bi nga xam ne mooy tax nga dem ci tarixa
moo xam tiijaan la moo xam laayeen la ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin ci yow lay jébbalu sëriñ boobu lay itteem mooy day raxas sa xol ba mu set mu yóbbu la ci yàlla kooku baatin lay def ci yow bu ko defee nag nga mën a mot jullit kii raxas na sa jëmm ba mu set kii raxas na sa xol ba mu set nga am setug saayir ak setug baatin su boobaa nag ci ngay mën a nekk jullit akkan mais tànk loolu amul di ngay wane melub jullit waaye saa yu fee ñu xam ne kii jëfu yéefar la jëf lan moo waral loolu parce que fondement bi nga amul mooy tawhid bi nga xam ne mooy tax xol ba lu dul yàlla du ci nekk wala sëñ Tuubaa ne la xol mooy buuru cër yi fu xol bi buur jublu ne na mboolem cër yi jublu fa kon sëriñ bi day jël sa xol bi jublu woon adduna jublu woon daraja jublu woon lépp lu bon mu raxas xol bi fexeel xol boobu jublu yàlla loolu laay liggéey sama liggéey mooy ndaw ñi laay jël di leen tàggat leen ci laa ilaha illa ba seen xel dootul xalaat yàlla ndaw ñi laay jël tàggat leen ci laa ilaha illallah ba seen xol dootul yëg yàlla waaye ndaw ñi laay jël tàggat leen ci laa ilaha illallah ba seen làmmiñ dootul tudd yàlla làmmiñ buy tudd yàlla xel may xalaat yàlla xol bay yëg yàlla lii mooy yàlla yàlla mooy zikru fikru tawhid tudd ko sa làmmiñ xalaat ko sa xel yëg ko sa xol Sëriñ Tuubaa nee na ja'alana Allahu min allazina daamu bi fikratin alihina man sëñ Bamba maa ngi ñaan yàlla mu boole ma ci kuréel gi nga xam ne seen adduna yëpp tudd yàlla ak xalaat yàlla ci lañ nekk teen ti ngeen nekk waaye nga dugg ci jàkka ji def sa ñaari rakk génn fekk Baay Faal bi yor kurusam di sikar nga yaakaar ne yaa ko gën teeyal dafal ndànk am na koo xam ne julli pour jokkoog sa borom la yonent bi ne na kéem li nga teewlu ci julli ji nga am ci julli ji kéem li nga ci teewlu moom nga ci am di nga gis ku julli ñeenti rakka wallaahi teewluwu ci une minute sëñ Tuubaa nee na laataa ngay julli ci ngay tàggat sa xel ba sa xel du xalaat lu dul yàlla moo de allahu akbar xel mi connecté wu ci yàlla parce que xel dafa sob fu ne lay dem tàggat googu nga koy tàggat nag ba xel mi mën a connecté wu ci yàlla même boo dul julli sax muy connecté wu ci yàlla loolu ku ko deful mënoo julli loolu mooy tasawuf moo tax de mën na dugg ci biir ne laa allahu akbar julli ñeente moom mu toog di sikar yow nga julli 5 minutes teewlu ci benn minute moom 5 minutes yëpp mu ngi koy teewlu yàlla suñ borom cër ci yàlla kon julli yombul julli nekkul sëgg ak sigi dafa am ruu am jëmmi julli mooy sëgg ak sigi ak ruqoo ruuxu julli moo ne allahu akbar jàkkaarloog yàlla ci fatiha bismillahi rahmaani rahim tàmbale na ma sama wax ak sama jëf ci yàlla arrahmaani moo yërëm ñëpp ci kaw suuf moo yërëm ñëpp ci kaw suuf arrahimi moo yërëm ñenn ñi yowmal xiyaam maaliki yawmi diin keroog yowmal xiyaam mooy borom sañ lu ko neex lay doxal iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin iyaaka na'budu yow yàlla mi ma jàkkaar lool yow laay jaamu wa iyaaka nasta'iin yow laay dimbali koo ana yàlla yaa ko joxoñ anamu kon yow ndekete saayir bi nga xam waaye xamoo baatin bi moo tax yàlla ne la taarafuni qabla an taxbuduni nang ma xam soog may jaamu wa illam yaarifuni fa kayfa taxbuduni boo xamee yàlla boo julleeg boo jullewul foo tourné yàlla ngay jàkkaar lool fooy gis yàlla nag mënoo fàtte yàlla parce que am ku ñëw ci maam Seera Faal ne ko lu tax doo julli Seera Faal ne ko lu tax ngay julli mu ne ko damay julli ngir fàttaliku yàlla mu ne ko dagan nañu rey la waroo kaa fàtte ba koy fàttaliku kon moom tolloon na ci darajaay bañ a fàtteeti yàlla fu mu toog mu ngi koy yëg waaye yow nag léeg-léeg nga yëg ko léeg-léeg doo ko yëg nga koy fàttaliku waaye góor yàlla bi àgg na ci daraja yoo xam ne mu ngi dëkkaale yàlla maqaama jawartullaahi la taxawee dafa dëkkaale yàlla sëñ Tuubaa bu nee jawartullaahi dafa dëkkaale yàlla jaariyatullaahi mooy ki dëkkaale yàlla ci kon góor yàlla bi foofu lay toll ci daraja moo tax bu amul seexal bu rabi bu la tàggat ba yar sa xel yar sa xol doo mën a julli mën ngay sëgg ak siggi nag
waaye doo julli moo tax du def coow benn jeexit. li tax jullit yi di julli di woor te amul jeexit parce que defaruñu defaru gu mën a tax seen xol sell ba mën ci ñoom mën a jëriñ dara parce que dañoo jiitalul xam-xam. noonu la nekkee ci koor kutiba aleykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allahum tattaqun farataal naa ci yéen koor comme dama ko farataale woon ci ñu njëkk ña ngir lan mu defar leen defar seen xol defar leen njub defar leen ragal yàlla. ñu ngi soog a jóge ci koor waaye ku ci nekk xoolal est-ce que sa ragal yàlla yokku na. maam Seera Faal ne la maandoo gën koor maandu moo gën koor sàmm sa juróom-ñaari cër moo gën dëkkee koor nan ngay sàmme sa xel ba sa xel mi dëkkaale yàlla sa xol mi xoolatul yàlla sa tànk yi doxatul lu dul yàlla sa loxo yi jàppal lu dul yàlla ndax Sëriñ Tuubaa ne na xol mooy cër yi fa xol bi jub cër yi jub laa ilaaha illallah mooy tax sa xel ak sa xol jublu loolu mbiri baatin la du mbiri saay ku jox sa bopp bàyyi mag sa bopp mu yóbbu la ci yàlla ba nga yokku ci baatu laa mooy dëgg. gis nga tey weddi dëgg terewul dëgg nekk dëgg ku ko weddi tam mooy dëgg yàlla rek a fi ne tax duñ ko gis yàlla rek a fi ne ku ko dëggal boo weddee gis yàlla naa fekk nga xamal tax boo ne yàlla rek a fi ne loo fi war a mën a gis lu dul yàlla. xadis bu wër kanzu kanzan maxfiyan lam uxraf nekkoon naa ab dàmm kenn xamuma wa ahbabtu an uxraf ba ma namee ñu xam ma wa xalaqtu ci laa bind xalxal mbindeef wa bihi mbindeef yii yaare fu ni ci lañ may xame kon yàlla ndamb la woon ndamb la toj na da mu tojee nag moo formé xaalam bii mu daan ne la walillaahi almasiik wala maaribu fa ayna maa toolu fa sama wajhu laa maa moom penku moom so foo tourné jàkkaarloog sama jëmm ji man yàlla. yow nga toog gisoo loolu tey Macky Sall boo ko xamul boo dajee bu la digalee doo ko def yow nan ngay jaamoo Macky Sall nekk taalibeem te xàmmee woo ko xaj bi sax daa xàmmee boroomam xàmmee lu ko sant mu def boo xàmmeewul yàlla di nga dajeek yàlla te yëg ne lii yàlla la kon xàmme gi ñu koy xàmmee di ko gis fépp moo tax ngay mën a bëgg nit ngir jëmmi yàlla mooy tax ngay mën a fonk nit ngir jëmmi yàlla moo tax ngay mën a jéggal nit ngir jëmmi yàlla mooy tax nga mën a xajoog nit ngir jëmmi yàlla loolu ko xamut yàlla mënoo ko mais pourtant chaque jour ñu wax ko waaye baal ma ngir jëmmi yàlla jéggal ma ngir jëmmi yàlla kii dama koo bëgg ngir jëmmi yàlla ñu ne la ana yàlla nga ne kenn du ko gis ana jëmmi yàlla ji ngay wax te billaahi jëmmi yàlla ji la da nga ko xam-xam la jéggal ma ngir jëmmi yàlla ku xam yàlla ku la tooñ di nga ko jéggal ngir jëmmi yàlla waaye loolu du wax kese xam-xam la dafa am xam-xam bu nekk ci biir xam-xam boobu mooy tax dara dootu la métti ndax lu la waaye def da ngay xam ne du moom yàlla la dootoo xëccoo ndax da ngay xam ne lépp koy xëccool yàlla la dootoo nay kan ngay soxore da ngay xam ne yàlla la loole nag mooy bagage bi nga xam ne moom la nit ki mën a am ba mën a baax waaye loo am yéene baax te lamboo bagage bi mënoo jote mbaax nga am blocage loolu nag na ndaw ñu wut si muy baatin muy secret boo xamante ne Serigne Touba ne na kullu tarixa bu dox ci kaw Sénégal mboot mii moo sos tarixa boobu mooy secret baatu laa ilaha illallah fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yahida cheikh intama ilal jilaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwaahuma min aktaabi is kulub xatal alal sawaabi kullu tariqa kullu sëriñ bu mën a woote lii nga doon def ci jaam ñi yóbbu leen bañ àgg ci yàlla waa lan mooy àgg ci yàlla baat la boo xam ne ñi ña ngi koy digg rek àgg ci yàlla mooy lan ndax yow fi nga nekk yàllaa nga fa fan ngay jug naan da ngay wëri yàlla foo koy wëri yàllaa nekk fépp di
ki la gën a jege sa bopp booy génne sa bopp di ko wëri foo jëm àgg ci yàlla mooy sa ruux gi yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa ruux gi xamoon na yàlla waaye dafa fàttali gi ñu lay fàttali ruux yàlla ci ruux ba ruux gi delluwaat ci yàlla loolu mooy léegi nag tawhid boobu nga judduwaale dem ba fàtte yàlla yàlla al insaan fàttekat yi nga war a fàttalikuwaat yàlla waaye jam yu ne gars yi fàttaliku yàlla fàttaliku digle yàlla yi yaakaar ne fàttaliku nan yàlla yàlla ak ndigalam li bokkul julli digle yàlla la woor digle yàlla la nata asaka digle yàlla la waa kon ana lan mooy yàlla nga dem jàng alxuraan baax na loolu waxi yàlla la ana yàlla mi nga xam ne laata asamaan di am suuf di am moo fi nekkoon ba amal asamaan ak suuf anamu nan lañ koy fàtt loolu xam-xam la waxuma sax wàllu baatin ngir ngërëmal yàlla gi ñuy am ngir mucc gi ñuy mucc waaye dama ne barab bii ñu toog di fi tudd laa ilaaha illallaa gu ànd ak leer kenn dootu fi liggéey nit mu jàpp seytaane dootu fi def dara xajoowul ak li ñu yor te dama ne barab bii tant que ñu ngi fiy saxal baat bii barab bi dina dem ba dina gën a développé barab boo xamante ne waxuñ fa lii dina barkeel ndaw ñi dinañ réussir te lépp lu ñu dëgmal dinañ ci jot parce que leeru yàlla lañ àndal te leeru yàlla day ful nuuru jal bi lay def ci nit nuuru jal bi nag fu mu wàcc te daa nga kese moo fay wàccati moo tax mbokki caaro yi indil naa leen gan gu sell te muy xam-xam bu sell boo xamante ne képp ku ko bëgg a xam ñëwal nga seet si ma bu ñu saafontee rek incha allah déggoo dina am te muy tawhidul ilaahiya di secret baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne ku ko xam a gën ku ko xamut muy yàlla ji nga xam ne ki ko gis a xam ki ko gisul muy yàlla ji nga xam ne ku ca àgg gën ku ca àggut suñu sëriñ joxuñu lu dul baatu laa ilaha illallah képp nag ku am lu gën laa ilaha illallah andil yàlla sutura sax yàlla teraanga sax ndaw ñii macha allah alhamdulilahi rabil alamin xëy na barab bi yeneen ni jotaay ak fii am waaye jotaay bu gën jotaay bii moom du fi am du fi am mun fee am parce que jotaayu yàlla la te nit mënta am lu gën yàlla jotaay bu gën jotaay bii mun fee am nit nag li nekk ci biiram rek lay feeñal bi teew ndaw ñi lii rek moo nekk ci ñoom te astaxfirullah war na de yeneen bi dañ koo laaj ne ko jullit dina sàcc mën naa jullit mën naa sàcc dina rey jullit da mën naay rey nit ñu jox ko àtte bañ ko war a àtte dinay njaaloo mën na ko ñu àtte ko lañ ca war a àtte dina fen mu ne jullit du fen seede lu dul dëgg nag loolu lay nuru de te bëri na ñuy seede ci ñun loo xam ne xamuñ ci tus billaahi wallaahi watallaahi képp koo xam ne lii ñuy yëkkati yaa ngi ciy wax loo xamut di nga ko lijjante ak yàlla suñu borom ndax ku weddi laa ilaaha illallah génn nga diine ci te ku ñu weddi laa ilaaha illallah nga ñu weddee sëñ Tuubaa da ko de ginnaaw bam de bal xay suma an zikri aya abat fa innahu yuqtalu kufran bu naqat képp ku ko weddi yéefar te ci lañ nekk te ci la ñuy sax ba faw ba gis lu ko gën te du am parce que lu ko gën am rek